أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk yi bàyyi xel seen jataayu Al Bidaaya asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan saa borom boole nu ko dellu si nañu benn yoon seen jataayu Al Bidaaya ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seenum dong Daawuda Jaañ ci jàngale Misbaahu Saadik di ko amal alxames si nekk ak àllarba ju nekk tey suñu bindu téeméer ak juróom-benn nangu woon ci baabul imaan wa nizar mooy buntu bi jàngale ngiñ ak nizar keroog bi ñu yëkkati jotaay bi ñu ngi ko yëkkatee woon ci ngiñ ba pare settee ca mooy ngiñ ba pare wax insha allah nga xam ni maanaam su fekkente ni dégg bi ngay giñ dangaa bàyyi woon xel insha allah kooku kon des na ko settee ci sa ngiñ loole loolu la ñu jàngoon ci sunu bind bi ñu weesu te loolu ma ngi aju ci yaminul laxwi ci la bokk ndax ngiñ dafa bari ay façon su ko defee kon tey bi nu war a jàng mooy li yaminul xamuus kon keroog buñ jàngoon mooy yaminul laxwi ñuy génnee ca settee ca li ñu tuddee settee maanaam settee mooy nga wax nga giñ ba pare teg ca insha allah loolu nag daa amoon ay sart maanaam sekkante ni bi ngay giñ da nga caa teg insha allah te itam insha allah ja settee joojee dafa sës ko ak ngiñ li nga xam ne danga giñ ca saasa rek daal cay teg insha allah lu mel ni su la kenn ne waatal ni bu subaa di nga fa ñëw nga ne waat naa ci yàlla ni suba naa fa ñëw ba pare ca saasa nga teg ca insha allah te insha allah joojee nag donte naa nga wax kenn dégg ko itam du tee dees na ko nangu su fekkente ne kon ñëwut suba ñëwul kon dañuy jàpp dara waru ca ndax danga koo settee woon kon nag tey dañu war a jàll ci li ñuy wax yaminul xamuus moom itam foofu lañu war a jàll insha allah leeral ko moom itam su ko defee kon lañ la jàngaloon keroog mooy faw ci si wàllu settee gi faw na settee muy benn na wax insha allah mooy settee ga te itam settee ga itam nag sësoo ngiñ la bi mu waatee ba noppi na teg insha allah ca saasa ok te itam na ko wax ci làmbañam yooyu mooy sarteet doonte ndànk lan tey jubli ca fet ngiñ la ko so waa des na ko nangu kon nag ñu dem yàlla ci bindu tay bi borom téere bi ne amal xamuus ndaal xamuus moom itam ci ngiñ ñi la bokk yaminul xamuus mooy asakku sikk aw xasdul kasib wala jublu fen yaminul xamuus mooy loo xamante ni si leer na la ni amut leer na la ni démb gisuloo mbay ba pare nga waat ni gis naa ko loolu la ñuy tuddee yaminul xamuus nga xam ne day nuural boroom ci sawara aw xasdul kasib wala jublu fen wala loo xamante ni si maanaam dañuy sikk sàkka ndax démb gis naa diw gisuma ko ba pare nga di ca giñ loola baye boo nga teel a xam ni yaminul xamuus la sa ngiñ loolee maanaam bàkkaar bu réerée la wala boog mu leer la ni gisoo ko kon nag suy sikk sàkk ba pare nga di ko waat wala loo xam ne leer na la ni amul ba pare nga di ko waat loolu li ñu tuddee li yaminul xamuus loolu nag su amee la cay war mooy falaatu kafir bul kafaara wala mu tax ba tuub xat yee jib day war nee na loolee kafaara mënu ko dindi ndax bàkkaar bi dafa réerée ba kafaara mënu ko dindi waaye nag tuub ci yàlla rek mooy la koy dindi tuub ci yàlla ngay def ka xaa i leen ni ki aji wax huwa moom al yahudi ab yahudi la masalan ci misaal kon mi ngi tàmbalee misaal in faala ndeen def na sa in mbir mi ëllësi mbir mi nga xam ne xat faala def na ko lu mel ni koo xam ni dañuy woon su ma defee nangam bi maanaam dañu woon su ma duggee kër diw sàngam ab yahud la wala ab nasiraanu yi la loole maanaam dañu koy maanaam ginnaaw bu mu far def ko dem dugg ci kër diw moomee kon su boobaa des koy jàpp mu nekk yaminul xamuus lañ koy jàppe lañ koy jàppe mu yam ak yaminul xamuus nga xam ne kafaara du ca war la cay war kay mooy dem tuubi ko tey su duggoon ci kër gi itam du tax mu nekk ab yahud kon nag koo ko jéggulu yàlla rek la war a def ci loolu yi mu wax
wa man yuharrim ko xaraamal nag ma axale daganoon allahu yàlla loo ñeel ko fala tuxannisuhu bul ko tiñuloo mooy bul ko fenloo isa ma faalu ko ndem def na ko in lam yakun ndem nekkul yak min zawjatin ci jabar wa min aman ak yëbéer illa isa xaaza ndem dafa seete wa ila kon su fekkente seetewul lazima mu war ko nee na su fekkente ni ki nga xam ne daa ñëw fekk lu yàlla daganal ci moom mu ne xaraamal naa ko lu mel ni yàlla dagal na ci moom mu lekk ceeb mu ne xaraamal naa ceeb kon su boobaa dañuy jàpp ni maanaam dañ koy jàppe ni loolee ko daganoon xaraamu ko ba léegi da koy dagan ndax loolee ko daganoon ba léegi leen di jàpp ne dagan na ko xaraamu ko su fekkonte ne da koo def benn bàkkaar du ko ca fekk te itam kafaar du ko ca fekk su fekkente ne dañuy xaraamal naa ci sama bopp lekk ndawal bu paree ginnaaw mu lekk yàpp kon dara waru ko ci lu may nag mu doon jabaram nag su fekkente ni dañuy sama jabar yi moom xaraam na ci man wala mu ni sama jaam bii xaraam na ci man kooku moom da koy xaraam moom kon su boobaa daf koy xaraam lu may daf ko settee mu ni laataa mu wax ni li yàlla daganal ci man lépp dafa ko xaraamal ba mu des sama njaboot gi wala sama jabar ji wala sama jaam bi su boobaa kon settee gi dina am njëriñ waaye nag su ko fekkonte ni daf ko wax li yàlla daganal ci man lépp xaraamal naa ko kon sa jabar day dugg ci biir kon ginnaaw ba su bëggee wax ne sama jabar génne naa ko ci kon du sotti kon faw day settee jabar ja laata muy wax ni li yàlla daganal ci mel lépp xaraamal naa ko kon jabar rek a ciy génn su dul loolu nag su ko waxee kon du tax li ko daganoon xaraam ko dara du ko ca fekk waaye nag bu dee jabaram nag moom te settewu ko kon dina am lu ko ca fekk dina ñëw ci kanam incha allah waxiya moom ngiñ loolu ala niyatin mi ngi ci yéene ki nga xamante ni si xat xala génn maanaam bi giñ dafa wax ni ku ko def yow mi nga xam ne yow yaa giñ sa yéene ci la ñuy xool moom la ñu nattale li nga ci yéene loolee la ñuy indi waaye nag loola day fekk mu bañ a nekk loo xam ne la muy waat xaqi jàmbur da caaju maanaam da xaqi jàmbur maanaam si yëfi bopp la nga xam ne yow ci jëmm ji la concerné kon la nga yéene mooy compte su fekkonte ni da nga waxoon kenn ni ko waat naa ci yàlla ni ci ndiral mooy dinaa la seet si ajjuma ci maanaam wala dinaa la seet si alxemes ja jot waa ji gisuloo ko nga ni ko yow de yaa waxoon ni su alxemes dinaa fi ñëw mu ne woon waxuma woon na genn alxames damaa waxoon rek alxames rek laa waxoon rek yéene woon kon nag yéene ci des na ko nangu ndax daa jëm ci xàqam ndax moom ci jëm bopp moom la concerné kon lam ci yéene boobu loolu mooy compte ndax moom mu gën a xam boppam ilaa ala xaqin lu ci xàq joo xam na waa yéene almustaxri nga aji ngiñ lu ja su fekkente ne nag dafa ne almustaxalifa su fekkente ne nag xàq ja daa aju ci keneen kon su yéene joojee su yéene joojee kon des ko nangu bu fekkente ne ko aj ci àq keneen kon yéene joo doy su ko nangu maanaam du jariñ dara kon su boobaa dañuy xool xaqi ki nga xam ne moom nga waatal jooju la ñuy xool bi maanaam ci niral naam ni nga ko misaale nii mooy ku mel ni maanaam lu mel ni ku fekkente ni da nga doon takk jigéen tey mu wax la ne la waatal ni soo ma jëlee ci kër gii ma nekk doo ma fase wala boog nga ne soo ma génnee dëkk bi doo ma fase wala boog soo ma wutalee wujj doo ma fase waat ko waa ji wax loolu ñu dem ba ci ab diir mu génne ko ca kër ga wala mu génne ko ca dëkk ba wala mu wutal ko wujj ñu ne ko waaw yow xanaa waxu ko woon ba ngay takk ni ko su ma la takkalee wujj maanaam su ma la takkalee du ma la takkal wujj mu ne ba ma koy wax kat booba weer wi la jublu woon maanaam weer wii ma la takk wala at mii ma la takk wala semaine bii ma la takk loolu la jublu woon loolu nag kon dañ koy wax ne ko déedéet yooyu jooju di sotti de kon lañ sa jabar ja wax moom mooy konte ndax jabar jooju moo am àq ja ndax àq jooju daa ajuwul ci yow waaye ci jabar ja la aju kon loolu mooy leeral mustaxalifa jooju mu des kon waxu si sax des na ko tax siisal mooy tënk mooy dañ koy jagleel tax siis mooy loo xam ne dafa matale woon maanaam baat boo xam ni dafa matale woon ñu tënk ko yemale ko ci ñenn moo tax ma naa waxu sax dañ koy jagleel bi niyetin ci yéene maanaam ki nga xam ne dafay waat su fekkante ne dafa wax baat boo xamante ni bii daa matale waaye xam naa suñ ko toppee mën naa gudd nañ teg foofu suñu baaraam incha allah su ëllëgee nag ñu doog a indi waxu si sa bi niyetin wa waqo yi dat bil urfi
baada basti yi in fuqidat incha allah dañuy bañ faram-fàcce yi gudd ndax dafa am ay faram-fàcce yu ci aju te mën na gudd nañ yam rek kon ci ki nga xamante ni si dafa fase maanaam dafa waxoon ni soxnaam ci niral boobu dañuy niral lu aju ci wàllu yéene maanaam bi nga yéene ji aju ci sa bopp maanaam ci sa àq yow loolu des na ko nangu waaye su ajoo ci àq keneen ni ki koo xam ne dañuy jabaram maanaam ki nga xam ne daf koy takk ni ko man de su ma la takkee du ma la génne ci kër gi wala su ma la takkee du ma la génne dëkk bi wala su ma la takkee du ma la wutal wujju ginnaaw ba nag mu wutal ko wujju ba pare daal di bëgg a lay ni non ci weer woowu laa waxoon wala ci semaine yooyu laa waxoon wala ci bis boobu laa waxoon kon kenn du ko nangu ndax àq jooju daa ajuwul ci yow waaye ma nga aju ca soxna sa loolu moo tax nga jàpp baat boobu incha allah suñu ëllëgee suñu ñëwee incha allah tàmbalee ko ci wax ko si sat incha allah ñu ngi jégalu baax wa in uridu ila al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh